sanna xayrallahi yuxni aw yadur fasaka fi daarayni sawkatin wadur. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel sunu chaîne bi di Darou Rahmane TV ci émission yi nga xam ne ñoom lañ àndoon ak yéen di jaar-jaari Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. nettali woon nañ ci émission yi jàll sëriñ bi ni mu nekkee ci tukkib géej gi ni mu nekkee Gabon ba ni mu fa jógee dem Lambaréné ak xew-xew ya nga xam ne ñoo fa jotoon a xew ba ni ñu àggee ci bi nga xamee ne sëriñ bi nekk na ci mbaaram moomu taw ba ñëw di taw bu metti ba yàlla dogal mbaar ma ngelaw li daal di koy daaneel ba kooku ma la waxoon ñëw nga xam ne moo ko jàppale dimbali ko ne ko ñëwal nga fanaan ci sama waañ wi bi mu ñëwee àndale kër ñeeg yépp sëñ bi jël bagage yi daal di koy yóbbu bi mu koy jàppale si bi mu ñëwee waxoon na ne gis na ne taw bi agsiwul ci garab gi bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na jël bagage yi ak téere yi ak gaal yi daal di àndale doom beeg këriñ gi yépp moom kii daal di dugg daal di fay teg ay bagage am daal di fay taxaw ba suba jot bi suba jotee mu daal di delluwaat ca garab ga delloo ay bagage am bi nga xamee ne loolu am na bi mu ko delloo waa ji ñëw di ko jàppale ngir mu takkaan mbaar mi di ko defaral bi muy ñëw ànd ak soxnaam si mu ne ko yow mën ngaa ñëw waaye kooku nga àndal bu mu agsi bi nga xamee ne ñëw ne jàppale ko mbaar mi di ko takkale wax naa ne contrôle bi fekk ko fa wax nañ daal di koy kalaami ba ñu tëj ko atum yàlla tëj nañ ko fukki weer ak ñaar ci jàppale gi mu ko jàppale na ko lan moo tax nga di ko jàppale. kon yaakaar naa foofu lañ yemoon ci kii noonu lañ ko daan tumurankeele kenn deewu ko toggal kenn deewu ko jox dara gouvernement France daal waxoon na ne weer wu dee nañ ko jox fukki dërëm weer wu dee fukki dërëm yi nguur lañ ko daan fay waaye sëñ bi buñ ko masaan a jox xaalis bi da ko daan sànni. ba wax nañ ne bi ñu demee ba nga xamee ne waa ji doon na ko jàppale ñu daan ne waa ji de li tax mu ñëw fii dëkk ci wetam di ko jàppale xëy na xaalis bi muy sànni moom la waa ji di for ak li muy for ci moom xëy na moo tax sax mu di ko jàppale moo tax ñu daan ne léegi kon nañ ko dajaleel ba mat at bu ko defee xëy na dana am solo ngir mu mën ko jariñoo ban ko dajalee ba mat at tolloog muy 700 francs waa ji ñëw indi ko na ko dégg nañ ne xaalis bi la daan jox da nga ko daan sànni léegi nag dajale nañ la ko ba mat maanaam 700 lim bu am solo la mën nga cee fay say soxla daal di koy jox fekk da koo fas ci aw sa morso daal di ko koy jox wax nañ ne bi mu ko joxee sëñ bi daal di jël takk bi daal di ko koy xalab bi mu ko xaañee ci jëbi léegi jëbi di nàcc tubaab bi daal di koy porte plainte léegi mu daal di war a wuy ji nga xam ne ca Njole ca tribunal ba nekk Njole fa lañ ko war a àttee nga xam ne diggante bi mu nekk ak Njole wax nañ ne 50 kilomètres la yoo xam ne sëñ bi da koo dox nga xam ne amul kenn ku ko yóbbu boole kii 50 kilomètres yoo xam ne da koo dox waaye wax nañ ne ba demee ba àgg mu xaar waa ji ñëwut ki ko porte plainte doon ba tey jii moom wax nañ ne kenn xamut fu mujj ndax ñëwut te kenn gisatu ko ba nga xamee ne loolu am na nag ngi daal di jaaxle ci ay mbiram lool léegi nag ci la ko ñuy wax Duudu Ma Mbay daal di wax ne nañ ko jox Serigne Touba moom bu ko defee maanaam moom dana ko buñ ko falee commandant de cercle dana régler mbiram ne leen man nit ku ñuul laa Sénégalais laa ni moom te xam naa fi ma koy mën a jaar booba moom Duudu Ma Mbay ma nga woon ca maanaam boobu moom mi ngi nekkoon Angola lañ wax xawma ban dëkk bi laa fàtte exactement mais wax nañ ne foofu la jóge ñëw tubaab bi fal ko mu nekk commandant de cercle daan na buñ ko joxee commandant dana régler sëñ bi ñu daal di koy fal commandant boole ko ak sëñ bi waaye wax nañ ne fitna ji sëñ bi maanaam dund fitna ji gën a tar ci yi mu dund kooku moo ko teg ndax daan na ko rooseloo ay garab daan na ko doxloo ay kilomètres yoo xam ne da koy doxloo nii rek maanaam du jëm fenn daana ko fekk mu toog mu jël sàngara xëpp ko wala mu jël tux saxaaru tux daal di ñëw buus ko wax nañ ne sax daana àgg ak moom foo xam ne kenn mënu koo tudd waaw moo tax sëñ Moussa Ka sax daan na ko wax naan mas naa dikkal Cheikh Bamba sotti kom ndox mu def sobeek sàngara buusu kom tux
noonu la daan dikkee ak moom lu nekk teg nag ko ci àdduna waaye yàlla dafa dogal benn bis ku bëggoon rëbb la muy rëbb ànd ak kenn ci ay kiiwam àndandoom bi muy fetal gi mooy dal ko mu daal di dee ci la ko tubaab yi daal di dàq révolté ko daal di tekk ay ndombal tànkam mu daal di dem Guinée nga xam ne dafa mujjoon dof ginnaaw bi ba wax nañ ne sax daana dem kër dem àll ba noppi lekkaat ko mujjoon dof ba wëndeelu torox ba mujj gi Guinée la deewee fa lañ ko suul waaye fitna ji gën a rëy rek moo ko teg si waaye fi mu mujjee rek wane na ne kon moom torox na tot ndax dem àll ni ko lekkaat demoon na ba àgg foofu bi nga xamee ne loolu am na nag dëkk bi yépp nag wormaal sëñ bi nag bàyyi ko xel lool xam ne kii daal ku bëgg am jàmm da nga koy bàyyi looloo waral nag ñu daal di dem ba xam ne nit ñi nag ñoo ngi koy commencé ragal di ko jox cër ci lañ ko daal di transféré yóbbu ko Mayomba jële ko Lambaréné googu mu nekk ci juróomi at yooyu daal di koy yóbbu Mayomba daal di koy yóbbu ci le 7 mars 1900 le 7 mars 1900 ci la dem Mayomba fa la nekk ba 1902 mu doog a ñibbisi ci géej gi waaye bokk na ci bi ñu ko yóbboo Mayomba pexe yi nga xam ne pexeel nañ ko bi nga xamee ne gëstu nañ ay mbiram jéem nañ koo faat sottiwul jéem nañ koo rey lu nekk def nañ ko jéem nañ ba nga xam ne jaaxle nañ ci moom ñu daal di wut jenn jigéen joo xam ne dafa am kenn ku leen xelal na leen kii day li feeg moyloo woo leen ko yàlla li ngeen bëgg ci moom du ngeen ko am ndax kii nitu yàlla la leen rek ay tax ngeen mënal ko dara mooy ngeen moyloo ko yàlla li ngeen di def nag mooy da ngeen wut am néeg tëj ko ci wut ak jigéen tàbbal ko ci néeg bi neexal ko xaalis bu bari ngir mu laal ko ndax laal googu rek moom bàkkaar lay doon ci moom bi nga xamee ne xalaat nañ loolu ñu daal di wut ak jigéen ju rafet ju taaru fay ko neexal ko lu bari daal di koy dugal ci am néeg dugal fa sëñ bi tëj leen fa na ko yow moom fexeel ba laal ko rek ñu toog ab diir ñu daal di ubbi bu ñu ubbee néeg bi fekk fi sëñ bi képp mu toog ñu jaaxle laaj ko ana ki nekkoon fii mu ne leen daal moom moo fi nekk biñ ko xawee sonal nag mu ne leen boroom mu këpp benn këll na leen daal boroom ruu daal kii laa fi nekkal bi nga xamee ne kuppi na ko muy am mbott bi mu jëlee daal bi ñu ko xawee sonalaat mu daal di jël xalima gi sëpp ko ci rajo bi wis ko jigéen ñi daal di fudd bi mu fuddoo wax nañ ne wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah bi nga xam ne tubaab bi génn nañ ko na ko laaj ko naka lan moo xew mu ne leen man daal li ngeen ma digaloon laa def bi mu la duggee dama ko bëgg a laal mu daw jëm si koñ bee bu ma ñëwee ci koñ bi mu daal di daw dem ci beneen koñ bi nga xamee ne dem naa nag ba mu sonn daal ci laa jékki-jékki rek daal di nelaw loolu maanaam moo tax foofu la jaar ak moom bi nga xamee ne nag yooyu yëpp maanaam yéem nañ ko ci moom sottiwul ñu daan ne kii moom comme jéem nañ koo rey mënuñu koo rey te mënuñu ko delloowaat Sénégal ndax boobu fekk na ñu def déclaration ba yónnee ay bagages Sénégal wane ne sëñ bi nekkatu fi mooy nekkatu googu nga xam ne maam Thierno moo ko doon wax mag ñi ba soxna Faati Isa way juróom naan ko loolu mënta nekk ndax sëñ bi moom ma waxoon ne ma maa lay dugal ci bàmmeel ak xesa boobu ci amoon bi nga xam ne looloo taxoon loola bi nga xam ne loolu am na ñu daan ne léegi nag duñ ko delloo Sénégal ndax gàcce lay doon ci ñun nan ko sànki léegi daal nañ ko xool foo xam ne daal buñ ko fa yóbboo moom mu jeex ñu daal dina nañ ko yóbbu ci benn île boo xam ne mi ngi nekk ci diggante Cabinda ak Kiilu Cabinda ci Angola la nekk Kiilu moom ci Luanda seen diggante nag dafa am benn àll bu ñàng bu fa nekk boo xam ne ay rabi àll fa dëkk ak ay gaynde ay ndeg ment foofu kenn mënu faa dund kenn mënu faa nekk ndax ay rab ñu daan ne nañ ko yóbbu foofu ci île boobu buñ ko fa yóbboo buñ ko fa sànnee bu ko gaynde yi lekkee xanaa moom bu boobaa mbiram daal di fal jeex nag benn yoon bi nga xamee ne loolu am na ñu daal di ne ba demee ba war koo yóbbu ñu daal ne dañ koy boole ak Samba ndax xam nga Samba mook sëñ bi ànduñu ñëw maanaam Mayomba waaye bi nga xamee ne 1895 bi sëñ bi ñu jàppee sëñ bi ba génne ko maanaam bi muy dem ci tukki géej gi di liggéeyee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Samba dafa lekkoon lemp ba ca at mooma ba taxoon mu ne mënta laaj lemp ndax lam ca waxoon yëpp 1896 tamit dafa lekkaat lemp bi bi mu ko lekkaatee nag tubaab bi daan na ko yow amutoo lay ndax ki nga doon wax ne moo la gàllankoor kooku ci jëmmi boppam jàpp nañ ko yóbbu kon léegi yow boo lekkaatee lemp bi loolu yow yaa ko teg sa bopp te wax nañ ne boobu bu dee tubaab yi da ngaa doon kilifa nii buñ la jàppee duñ la tëj wala ñu dalee def dara dañ lay liggéeyloo yóbbule seen kër commandant yi ngay baleeka tuuri poto chambre rek di kii ñu koy fayeeku ci sa salaire ba mu jeex léegi nag ñu doog laa bàyyi
léegi nag looloo waral mook Sàmba lañ ànd daal di yóbbu wiir ni ko gars yi di waxee sànni ji leen fa kon bu ñu ñëwaatee ci bii ñu àggale ba mu fa demee ak la nga xam ne moom la fa dund asalaamaaleykum wa rahmatullah. bul fàttee aimer suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.